ngeen jëf mbokk yi yéen ñi ni topp dina suivre sur suñu chaîne bi di Buzz Total TV di leen wax ngeen wéy di abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax mel na ki si nag kii di Cheikh Hadjibou Soumaré nag mel na ki si nag moom tey ji las ko convoqué woon ba mu demee nag daati wuy ji nag dafa mel ne bu ñu tukkandoo si avocat am deskatee lan ko doon toppee nag dafa bindoonub leetar di sa laaj ay question kii di président Macky Sall ndax dafa jox xaalis ki nga xamante ne si moo di Marine Le Pen di doomi France ñëwoon fii si réew mi doon jëflanteeg Macky Sall monsieur doon posé wu ay question ndax daf ko jox xaalis wala joxu ko loola nag dafa mel ne daf ko mujjee andi ñol ba ñu andi loon ko si pelante ban ko convoqué nag jóge si avocat nag nee ne danoo mujj téye ki nga xamante ne si ne moo di Cheikh Hadjibou Soumaré si ndax si question yooyu moo doon laaj jëmale ko si président Macky Sall ndax dafa jox Marine Le Pen ab xaalis wala joxu ko loolee nag mu dëgtaloon salankat sukkandiku nag ba daal di koy téye moom kii xamante ne si ne moo Cheikh Hadjibou Soumaré